salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne waaw ñu ngi def journée massification fii ci jaayam carte yi ak bracelet yi fii nga xam mooy canal New York fi nga xam ne fi la sénégalais yi nekk ak si honorable Cheikh Bara Ndiaye ak waa Pastef yëpp voilà ñu ngi fii mais après fekk nañ fi ay kuluna nag mais waa Pastef yi vraiment taxaw nañ tem si lépp loo xam ne rek sécurité Cheikh Bara la voilà en tout cas macha allah gaa yaa ngi noonu ah waaw yow ku bëgg nga ñëw ku bëgg nga toog ñu forcé wuñ kenn ñun liñ nekk dañ ciy nekk gëm waaw macha allah ah c'est jawri naka activité yi maa ngi ziar wér naka voilà Cheikh Bara mu ngi ci oto bi ci kanam tuuti danañ wàcc incha allah savonte ak sénégalais yi mu ngi si biir oto bi oto bu weex bi ngeen gis ni incha allah sénégalais yëpp ñu ngi fi ñu ngi def tout pour voilà sénégalais yëpp am carte membre waaye sénégalais yëpp am tamit li nga xam ne moom mooy électeur am téel téléphone da ngay dem ne jël live bi jël bu Cheikh Bara ñu léegi mu ngi direct léegi mu ngi direct moom sora Sonko fii ku ko saaga ñu kattandeem mooy gaan boobu la son dumul moom rek lay topp ngeen jim boo xam nag ndax wax dëgg yàlla mi ngi liggéey lu am solo ci yéen la lay topp wax dëgg yàlla bu ngeen defee fii nii jaar leen fa jël numéro mu gën a liggéey fekk yéen parce que jàmbaar la quoi non jàmbaar la jàmbaar mën woon ne mi ngi def fii liggéey non jàmbaar la ci penseur laa ko defee jamono manifestation non jàmbaar la bi fi Macky daal doon ñëw ma daal fii ci rasul daal maa ngi gis lépp Sonko lay wax dimbali leen Dumbul jàmbaar la kii yow ba yaay seetaan yow yaay seetaan yow waaw ñoom ci bàcc bi waaw dugg ci bàcc am na lu mel ni benn genre benn bu noir bu romb noonu sama gars ñoo ñu liggéey ñoo ñu liggéey ñu war a def ñu dem mu jeex ñu jaar ci leneen ñu war a def nañ ko def après ñu dem ko nuyu damay bëgg moom fii moom jàmm rek nga bëgg génn bu soobee yàlla ku bëggul rek mën nga def ne di bëgg tax am na waaw kese ku ne yaa soxla dama soxla ku ne yaa soxla di bëgg mais ku arrangé ba nga def kese kenn force kenn kenn Alaaji Cheikh Bara Ndiaye biti bal maa mun a yow non non yow damit yow gaa ñi ñëw daal kee ba ñu yàq ñoom wax dëgg daal ba ñu xaay ñu yàq ku bëgg a déglu nga déglu ku bëgg
aja bismillah. bismillah. maa secrétaire baa ngi nii secrétaire mag bi fa ngay génn fii kana ici secrétaire baa ngi nii. yee maa secrétaire mag bi dafa ngay génn kana ici ok. yeah you good everything ok. yeah. kii kilifa la. Sonko rek ñu def waaw. Ndiaye may benn poste waay Ndiaye may benn poste. Sonko. man nag Sonko dama ko bëgg. maanaam xoolal fii nag. dañ ko bëgg rek. Sonko rek la ñu toog. Sonko kese. may ko Serigne Bamba Mbacké. Simba xoolal fii Simba la may ko loolu. man Sénégal yi ñëw nañ ci ma photo ak ñoom dama bëgg Sonko waaw. mu ngi lay siyaar. amul leneen. Sonko seul. waaw loo bëgg dafiy am de barke Serigne Touba Mbacké. ana Thierno Nala. may leen ko mu yaatu. nang rek tawa Bara Ndiaye daa seeti gars yi fii ci dëkk bi wala mu ngi lay bëggee. daa may ko mu photo yi. Mbala ak noonu nga ne Serigne fekk Sénégal yi mais boo demee Sénégal nag dana el gerte Sénégal yi fi nekk New York City am na jëm sax. bàyyi ba ñëw bi waaw français lay jeex français lay jeex.
ñu ma dëgg daal. waaw dafa leer Tounkara ngi jaay gars yi bracelet dafa leer. waaw waaw dafa leer de Sonko rek la ñu topp gis nga ko gars yi gis nga jënd bracelet yi gis nga ko lii yëpp jaay bracelet yi la dafa doon carte membre yi excès gul na waaw lii jaay bracelet yi la carte membre yi excès gis nga ko jaay jaama bari na am gën a ñaar Thierno gars yi génn bracelet jox ma ñaar barke Sëñ Bamba amul ragal amul wax jëf rek barke Sëñ Bamba kan moo yor dara maam kan moo yor dara maam vraiment ñu ngi def Sénégal ñu ngi kontaan am nañ contentement bu mag ba Sonko na xam ne fii la nekkoon Sénégal lu nekk fii moo raw lu ne la ñuy jaral ñàkk suñu bakkan jaral nañu tey duñ bàyyi famille ñu bàyyi man Sénégal moo ma ko jaral Sénégal boo bëggee nga toog ba bëggul nga génn non dama lay wax ci toog ba bëggul bàyyi jindi ñàkk ko aussi ñëwuñ ba xam ne kii mi ngi noonu Diomaye Faye ñu ngi jàmm bu baax ok jërëjëf waay Mara Ndiaye yow moom rek la ñuy dox ku baax Cheikh Bara na ko fii yëpp yow lañu bëggee barke borom Touba yëpp yow lañu bëggee Cheikh Bara kontaan nañ lu bàyyi de yëpp yow lañu bëggee barke borom Touba gis nañ liggéey bi macha Allah mais delloo ci gaay na waaw del bàyyi xel gaay inshallah del bàyyi xel gaay Alpha yi mu ne am na yeneen ñaa ngi si kaw la fa boo considéré tout problème carte yi kay moo indi fi carte yi numérique bi ñu ko génne sa téléphone ngay def Dramé Dramé ñoom dañ ne Ousmane jox benn ne chef bi jox benn message waaw waaw carte yi Pastef mooy nga bindu nga génne ko nit amul problème ñu dégloo ñu dégloo ñu dégloo ñu dégloo ya sama xarit bu dara mo yow ñu dégloo ñu dégloo ñu dégloo ñu dégloo aja Fall ñu dégloo Fall ñu dégloo ñu dégloo lay ñu dégloo kii ñoo yorondoo maam moom genn kër
waaw. am na ku lay ziar fii sëñ bi am na ku lay ziar fii nee na mi lay ziar bu bëri wér. wala baax na yàlla baax dama la jël. nga yàq laaj Baara Ndiaye. oh. après partage bi. comme waxal ne suñu télé bokk nga ko gëj a wax. loo xam ne télé bi. oui ma suñu télé bi da koo gëj a wax. message bi dama ko jàll. xëy na ba ndagal man. lambaay ba waxal bi fii ji ndagal ma dégg non télé ba damaa ñor man dama koy xeex guddi ak bëccëg ndagal ma lambaay waxal fii ji laay bi ñu xam ne yaa ngi koy bàyyi xel ba léegi waaw. la wax mu kaasal ñu suñu kër am naa bëgg ñu defaree lu barke alxuraan moom rek moo ñor dégg nga waay merci maa nga dëkk Mekhe Lambaye la dëkk waaw merci jërëjëf dëgg la Lambaye voilà jërëjëf gaa yi kontaan tapatalaay bi di bi ki li ngay wax nii voilà jumaleel gaa yi foofu loolu ñor na ma trop moo léegi nag taal la may ñu kaddu bi fi bàyyi ñu waaw ay gars yi ñu ànd ak dégloo waaw il faut gaa yi woo Fallou woo leen Fallou ñëpp dégg xaalis gaa yi ñëw rek ana Ousmane tapate placé parce que message jàll la loolu laa doon ñaan man fu ma toll foo tënk laa la jënd loolu rek moo ma ñor suñu baaraag boobu en direct yéen maa leen ko may ci laaj déglu leen voilà mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax. voilà donc mu ne ni mu leen fekkee aussi. kontaan na torop ci seen taxawaay. parce que dafa wane ne Sénégalais fu mu mën a nekk liggéey na lépp. tapate partagé voilà donc mu ne aussi Bara Ndiaye en direct dafay wane ne Sénégalais moom fu mu nekk rek. Abdou Khadir maa ngi lay liggéey bëggee moo ko gën a. Abdou Khadir fii ñu ñëw nii marché la mais tey dimanche. tapate live bi déglu leen voilà donc ñëw nañ fi nee na tey dimanche la malgré dimanche bi ñu ñëwee gis nañu yéen ni ngeen fi mel yéen ñëpp ngeen ñëw di daan seen maaru. bañ a fàtte njaboot ngeen bàyyi. waaw ngeen gën a góorgóorlu nag bañ a fàtte njaboot yi ngeen bàyyi ginnaaw. te bàyyi xel diine yi ak tarixa yi ngeen bokk. te bàyyi xel aussi seen diine ak seen tarixa yi ngeen bokk. Bara Ndiaye en direct voilà di leen soññ aussi ci li nga xam ne ñun ñoo ko bokk muy Pastef ngeen jàpp bu baax. ngeen gën a jàpp mu gën a dëgër. jàpp voilà dëgër. jàpp ba mu dëgër te oo bàyyi. ku ne xam na ne parti bi jamono yi ñu toll nii ci situation. tapate voilà parce que ku ne xam na ne jamono yi ñu toll parti bi mi ngi ci situation. situation yi ñu nekk. Bara Ndiaye en direct quand écrit New York te situation yi mu nekk ñun jeunesse bi ñoo ko ci mën a génnee. mi ngi wax ak Modou yi fii di camp écrit léegi gars yi leen déglu voilà li koy def aussi nag mooy di déglu mot d'ordre yi jóge ci Ousmane Sonko di ñëw ci ñun te buñ ko déggee nam ko bëggee ñu defee ko noonu. yàlla baax na bu dee lum ñu laaj la ñu jox ko bu dee fu muy woote ñu wuyu ji ko. tapate partagé te ñu xam ne Ousmane Sonko moom. ma déglu kon waaw maa leen déglu njëriñu Sénégal. voilà ñun ñëpp xam nañ ne njëriñu Sénégal. amul kenn ku fi jox benn dërëm pour mu topp. boo leen xoolee yéen ñi fi ne yëpp kenn joxu fi dërëm benn nit pour mu topp. kenn jéemu fee nax kenn. kenn jéemu fee nax kenn. kenn jéemu fee neexal kenn. kenn jéemu fee neexal kenn. mais ñun ñëpp dañoo bokk xam ne lii mooy dëgg. mais ñun ñëpp dañu bokk te ñu xam ne lii ñu nekk loolu mooy dëgg. mooy njëriñu Sénégal. mooy njëriñu Sénégal. te moo mën a yóbbu fenn. te moo mën a yóbbu fenn réew mi. daje. waaw moo tax ñun ñëpp ñu daje ci. moo tax bi ma ñëwee ci marché moo tax bi mu ñëwee ci marché bi ngeen taw. bi aussi gis yéen ñëpp ni ngeen ko accueillir. ñu téye ba mu dëgër. voilà dañuy téye nag ba mu dëgër te mu bàyyi. gaa yi jéem a am lu ñuy def. voilà waa xor fa fuufa yi aussi ñu comprendre leen. voilà ñu bàyyi leen fële ci côté en tout cas waa ji démb dani njëmbakum dugub daa wax njëmbakum dugub xam nga ñun ay baykat lan waaw moom mooy njëmb ñun ñi ñoo ko jaawale dugub
xam nga waa ji dañuy njëmbal ak dugub boppam la ñu waxal nag ñun ay baykat la ñun ñoo ko tegal dugub ba ñu ko. peut-être la de peut-être bu dëgër nga nii bu wóor sax. ci demee moom la bu baax la. sama siyaar waay may ma siyaar. Cheikh Bara xam nga waaji dugal am nga benn am nga ko tey lay ziar baax xam lay sifir ci lépp nag waaw yàlla defal ñu ndam inshallah ñaan la ko rek waaw mi noonu yàgg la ziar ko ziar leen gars yi bu leen ziar ak loxoy nel nag waaw kanal ngeen dëkk comme mooy Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye waxoon na at na sàkk ñi yaa jënd brasserie yi bi tam bu bees yaa jënd brasserie yi akay ñaana yaa jënd bi def bi la wala bi nga moo gën a bees bu ci nekk benn waaw ci nekk benn yaa jënd brasserie bi may lëg yëpp benn mais boobu bees la quoi vraiment ngaay lay ko Sonko ñu ko yor dollar bi waa axlu pap ouais kooku mooy Cheikh Bara Ndiaye mi noonu entretien moo leen koy may fii ci canal Isri seet si gars yi naka la ngeen. yaa Diop maa lay bëgg yaa waa gis ngeen gars yi Cheikh Bara moo ñëw. Bara yi noonu gars yi mi noonu gars yi jaay Sénégalais yi jaay dëgg la ñu liggéey di daan seen doole Cheikh Bara tey ñëwoon siyaar si gars yi daal xam nga Cheikh Bara laa bëgg ñàkk parce que gars yi moom ñu ñàkk quoi Cheikh Bara ñëwoon siyaar si gars yi ayca daa dafa leer ah ok Cheikh Bara waaw mais kon sama gars yi dina jox buñ la gën a en tout cas bii moo gën a bees sang nee nañ bii mooy bu mu nii war mais jëlal bu la neex moo gën a bees mais bu dee mën nga bëgg am bu dee mën nga bëgg jox mais bii moo gën a bees dañ dem ko dimbale ah waaw ok soo ñu yeggee rek bu yeggee rek après nga kii waaw jël naa jël naa ok c'est bon ñu dem fële waaw ayca waaw bis de la jël gars yi foofu jël gars yow live bi nga yor live bi nga yor. ah pare guñ quoi defe naa la ayca non kii kenn du wax dara kii. dañuy vidéo rek xam naa ko depuis grand bi man du ma def yoon. am vidéo dama bàyyi ma nuyoo ko ah. jël ma fi. eh Fallou kay kii léegi jël gars yi fee ne gars yi bind ni lu mën a xew. voilà léegi xoolal saa yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si live bi incha allah Thierno mu ngi nii yéen ñi nekk si diwaanu New York da nga xamante ne ngeen soxla carte membre bu neexee yàlla ak yéen carte yi dañu ñëw mercredi tey mooy lan si weer. tey le 26 tey le 26 juillet 2026 ah mercredi carte yi dana ñëw partout si États-Unis dañ ko fi tas pour gars yëpp mën a am carte léegi nag pour ñi nga xam ne visital bi lañ bëgg mën nañu inscrire fii nii après ñu kii Thierno jël seen numéro après woo leen pour ñu mën a am carte du noonu. léegi nag physical carte bi moom bu ñëwee danañ joxe place yi bëri na ak koy jaay mais am na lu may suggéré bu carte bi di ñëwee comme gis nga fii nit ñi fi nekk nii yëpp équipe bi déplacé ñu installé wu fay wala fenn boo xam ne ça va
defal leen carte. ñi soxla yëpp ñu bind leen seen carte. ah mais yow yaa ngi GPS. waaw loolu. waaw ok d'accord loolu message booy sànni sa bopp. dinaa ko suggéré voilà. à ce que équipe bi ñëw fii nii installé wu fenn teg machine bi branché xaw ma fi mu nekk courant ok dina gën a yàq dina gën a yàq saa yu taw bi Caan. ok. kër ko ñu doon ci kanam.